jëwriñ ñu ngi leen di siyaar. salaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu. waaw délégation Mauritanie moo fi ne léegi. waaw waa délégation Mauritanie ñëw tey fi fekkee se ibbiteg Masaalikul Jinaan seen diggante ak Serigne Touba wala diggante Serigne Touba ak Mauritanie. wala diggante Serigne Touba ak ñëpp. diggante Serigne Touba ak Mauritanie. Serigne Touba gàddaay na doon dem na Mauritanie mu ñëw fa naar yi mu fa tasel mu am ci ñoom mbëggeel moo tax ñu ñëw tey di feddali coloré googu moo tax ñu ñëw Serigne Touba ñëpp xam nañu nitu di diine la nitu xam-xam la waaw li mu def sax seede weddi gis bokku ca jumaa ji ñuy inauguré tey jumaa ji ñuy jàdd tey jumaa boo xam ne la mbégte bépp jullit la waaw ñun mënuñu lu dul ci kontaan waaw mbégte la comme it ñun fekke nañu alhamdulilah ñoo ngi ñaan yàlla jàmm yàgg fii te kër gi di law di jëm kanam rek ndax sang moom ci kanam rek waaw kii nag mayu yàlla la te yàlla mayam amul àpp lu jëm kanam la liñ ci gisagum ci tuuti lu tuuti la ci li ñu war a gis waaw délégation bi nag suñu organisation bi awoon na yoon teraanga bi macha allah mat na sëkk waaw yaakaar naa ni lépp li ngeen war a def ci ñun def ngeen ko waaw jox ngeen bis bi it gëddëm waaw ndax bis bi bis bu mag la ci yàlla waaw kuy def juma bu mel nii xam ne ni te yàlla rek tax nga koy def lii mayu yàlla la waaw ñun ñaan yàlla daal al muy dem rek ci kanam waaw ñuy gën di gis incha allah li sëriñ bi mébét sëriñ Mountakha ñu koy ñaanal yàlla wér gi yaram waaw ak fan bu gudd ba lépp lu mu nas yàlla àggal ko ci jàmm ak salaam te taalibe yi waaw naatal Touba naatal réew mi naatal mboolem jullit ci jàmm ak salaam alhamdulilah vraiment. dogal ngay Mauritanien di taalibe murit bokk si jëwriñu kër Sëñ Touba bu Lixtaar kër Sëñ Mourtada yéen murit bi ngeen nekk Mauritanie soo leen gisee li am Dakar lu muy def si yéen. waaw ñun ñoo ngi jógee Matamulana ñun taalibe Cheikh Ibrahima Niass lañu Tidiane lañu waaye délégation bi am na ay naar yu murit am na ay naar yu Tidiane am na ay naar yu xaadir bis bi bisu jullit yi yëpp la amoon na taalif sax bu mu defoon comme am naa occasion dinaa ko ci def waaw parce que bis bi jar na lu dul loolu sax taalif bi mi ngi wax nel jadd soroor Masaalikal Jinaan yaay taaru Dakar yaay soor xulaam xadimal xadim jajj na fa ma bàkkaar bay xancu lamp faal wegg asamaan kuy julli mbég ak xolu muy dal war lay di topp tay ak ëllëg berndeel mii màggal na bis bi jox na ko gëddëm gis nga tey kang ak borom xam-xam yi gàdd bépp fépp murit ngay jal-jali diir gii la nasaraan fab Sëriñ Tuuba ne nañ sakk mes laxas bind alxuraan ak njàng biral xam-xam tey topp santaane njol Makka ak Sëriñ Tuuba ci sopp mooy tax nga xam luy tax mu am ñay xal yoonu seexal xadiim nooy buub lii yool tey bay di góob kuy defal ndax pay ma jar mooy kay di fay ngay xam ne kay fay ngay gis bañ di wéy bul dof te nay biir te leer yàlla yi di may mooy may Adam ak doomam mooy sedd ñëpp te di yéey fukki junni nit ngay gis ci genn makkaan di wéetal borom bu yàlla tedd buur yàlla tedd nuy dem di dik ba ngoonal kéemtaan gii mooy doon kolóoro yu julli yëpp tey firnde yoonu nitu yàlla mooy yoon wi mosal noonu lay murit topp ndigal seexal Muntaka noonu lay murit topp ndigal seexal Muntaka kay topp ndigal jëf ñëpp di gis muy mat kuutal may ñaan borom ñëpp buur mi mag kay may lu mag nay may kii ak wér bu wér muy def luy mag salaatu wasalaam man maa ngi jóge Matamulana ñu lay jaajëf El Hadj El Misri maa ngi représenté waa Matamulana El Hadj El Misri waaw